Assalamualaikum semua guys, j'espère que yene yene ngi ci jamm di len bëggé. Gis nañ vidéo bi passé, gis nañ ni neex na len. Ñoo ngi len di remercier si j'aime yi, partage yi, commentaire yi. Tay nak ñi ñëw ak Serigne Moustapha Kenzel. Kenzel mom bobu gaay xamnañ ko neex na. Jorul sax may ki nañ dem direct ñu attaquer. Acha. Ok, tay sunu taxawse dañu ci and ak Moustapha Mbacké Kenzel. Moustapha Mbacké Kenzel mom dëkk fi ngir am ay léral yo xamni daf koy indi. Sëñ bi di len nuyu, di len dal la ziar. Seigneur Moustapha ñi ngi dellu ciar bi Seigneur Moustapha léral yi mom kenn ko pam di pam dédé boko nuyo dang kay may mu wax di sa oo bi le dal la ziar Seigneur Moustapha ñi ngi dellu ciar bi Seigneur Moustapha léral yi ñi ngi dellu ciar bi di dello nuyo bi ak ndukkel yi ñepp ci fep ko xamne ak julitam rawata ne kep ko xamne ak xolam sel na ñu lay fekk fi nga nek du la jox nuyo bu sel ci sun lox man da assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salaam wa rahmatullah yow ci njabotu cheikhul khadim nga bok wax ñu leral ñu fan nga bok non non setup serigne touba la kay cierno bi reew ndama dor mo jur sama bay jang kën fi jeena de wax na deug de lolou mom direct mom mom day ay mbiram mom day leer mom kenzen mom muy deg kenzen moy wacc xal hatta yebina kenzen wa am na ñoo xamne ñu nan kenz kunus bi fadlillah fa kayfa allah bi rahman najim serin tuba bu ma duggal ci lool lo taxuma ju motax lo tax ju moy tak ak ñima andal ñu bokk ben pas pas ben gëngëm moy xol li fi ne te gën ñu gën ko suxal li nga xamne mom moy li fi takal ñu sent ko sangi lool no len koy defé mo nak mat ah da ngeen and ak président da ngeen am mouvement wala ah mon fa and ak président li manke so sel sax mom neen dafa and ak président mais man la moma neex ci mom bobal nang koy poser question mu ñew wax bu waxe ba paré deluat place am quoi mom mom dara son lu ko man mo fa lay sa mouvement tuddu mousma moy li ma wax legui mouvement nan la tuddu li ma wax legui moy and defar li fi ne simple li fi taxal lol mouvement non la tuddu non la tuddu fu mu ne mouvement bi toba ñaat ni ci bok ëpp na jooni nit jooni jooni moy 1000 je pense au mouvement bi sen mouvement mo ëpp na jooni nit moy and lan sax and defar xawma la ëpp na yow mi yaay ngité man cheikh moussa mbacké kenzen fof ci touba ñep doomi touba la ñu ci bokk ñep xam nga man sama mouvement suma demee bu koy teur ak tek damay tek ngir pointé ay jëwri ndax fi mu am daayira ci adnu bi dafa bari am ngay daayira ya dem ya est ce que gis ngeen am ngay daayira yagna café wo ko sax aduna ci fan suma ko limé damay djum da dafa beuri jori nga am buntu di ma ngi am yakar na 21 jindu président yek na ni mouvement bi taxaw na non non lolu mom do mu ci dugg sama digënté ak mom la secret la ah lu ñëpp xaw kay lolu sax wa lu ñëpp xam mom sama gaay mom nekkul secret neena mouvement bi ñom dañu and ak président kay wax na ko paré lo nekatu secret say wax ñu nak nañu léral muy mo amna ci yoy ak yo xamné bes ku defé amna ci yoy wax dafa joy ci nak lu la joy lo mo dañ ma wax tan wax jottu yo wax jottu bu ñëw ci télé di wax mais la jottu bu nga may la affaire bi defante la quoi parce que mom néna wax jottagul lu muy def ci télé bi non bo ñe fi kay ñu laaj la très bien kon jamm kon deug mo wax lu deug gi ay wa waxal président yek nga ni mu wax dama ne wax dafa joy ñi nako ali waxon nga ko nak señ bi soxla lu fi jël wa yi tum ko rek yow man ya ngi bëgg jaxal wa légui ma dama bëgg nga am diplomatie bo am bo andal ba baax na légui señ bi non da ngay deug rek ay wa man kilifu gu tonne man do mo do jakarlo man bo ñewul sama kër do ma gis ndax la très bien
très bien parce que mom kilifa la mom kilifa bu mag la motax mu neex bo ñëw sama gaay dama gis parce que mom xamna nga ndi dofu kër yoy la am bari ay garde ay ayo machallah quoi dal mais kon bu la yalla maye sans ñu jokko waxtaan ak yow ngir ñu waxtaan amna ci yoy dang koy rafetal am fa ñu rafetal ko parce que yalla dañu may chance ñu jakkalo kunt kunsan di wax ak mom parce que suñu demone galem duñ ko gis de comme lan non bay yoy deglu ma yoy mon dafa xewi ci man dafa xebu ci lu xew lu xew non non li xew moy deug ay waxal deug gi ndax très bien deug gi moy waxu go yow mi may question la batay waxu go ma dara luma xam wa legi way da ngay wax luma xam baal leke man xam nga li ma la meuna laaj moy li ma yitte ni ma lay laaj moy man li ma yitel mo tax top fi wa baax wa legui yow wax ni li la yitel mo lay def très bien li ma yitel moy dang may laaj ma tont lol mo lay yitel ma lay laaj ndax president yegg na sen mouvement très bien yag na finalement tont na quoi c'est question buñ ko layon sang president xamna mouvement bi quoi rafet nuko gisse ngeen yag mom son vie privée chrétien la mais buñ taxawé té ay principe yo xamné bëgg nu ko tek ci biir Touba nan la Cheikh Abdoulaye def déclaration ku yaakaar Serigne Touba bo wutul Abdou Diouf war nga Serigne Touba Abdoulaye non Serigne Abdoulaye non non de moko waxal wa moko waxal non sama bay la sama Serigne bay la dama lay leer kon bu luma bay ko Abdou Diouf chrétien la légi lolou dama koy bayé dédé buñ ko bayyi dafa wax lu lér dafa né Abdou Diouf chrétien la nañu léral dédé day yom trop sun waji non señu da ngay moytu wax lu dul dëgg nak ak wax lo xam ñu wax lu dul dëgg la la wax lu dul dëgg très bien mais yow fan nga tégg né Abdou Diouf du chrétien yow mi né chrétien la yow dit dé taxaw yow ni ko wéddi wax ma lan mo tax du chrétien ben Abdou la tuddu ñaar ndey julit la ñet na ngay julit la ñent gis na ko ci juma muy julit deug la lay ya ñu tuddu ku ma dem astaghfirullah ñu tuddu yo ton tara bet nga tay way dama yaware barki yalla way dama neex wa non ne dung la ko bex parce que kulum nga da non mais sun waji ya ñu tuddu ba def ci do la bet wa wax ma lu tax na ko ko mo tan non dama wo ci mo ay fi yo do pom ko la ni nga sey yi pontal ni nga du pontal da deug yo bo nga doon pontal ndax yo xoma beusul xal bi moy mag ni buñ dara fiir sen doon dañ dañ ni fiir ci beusi buñ leen fiir ci nit ki li ni gis ci beutal da ni am nga baati ni bay ko do baati yo mi yo am baati amo dara baati ni wax non kun tan dafa sadik quoi barki serigne bi mom dalay arsalé dula bayyi mais yow yow nak am nga bayyi mom wa yow tonkara yi sin bo xala ngi asen bi yow an nga sa no yow bi yow te so barki serigne dafa ando sa so mo ande sa so ko kay mo xat ci dubale yow amul len lo jofandiko yow ni est ce do mangi sax gis ngeen jeu bi mi jouer ya fi do mangi wallahi ahasi nuru mo ah ma day ci nek traagne la wax ak yow ba acci waye bima dikke ni li nga won yaakar ak li nga doxé ak ni ñu dit wallahi la xasi bokku man ma ngi wumal waye yow ba bi mo day ci ni par na ci waxal ci limay yëkëti waxal ci limay yëkëti ah man day deug sin bo xamni da melni ko andu la taxaw sa yow gis ko sama eh sa ene na tungkara sa tala de sa tahan na sa tahan moy la sa tahan moy ko xamne ken musabsadina ben zalik la ilaha illa hu wala ilaha illa hu moy la ko xamne fetu wul fet fu ne rek mu nek way setan lim ko tudde boba yalla ko wax ci alquran
Señ bi kon and nga ak sa sago ni nga ni ko yow mi kay ya dem ba xamato fo dem nga bëgg ko kal xox rek yow ko lu muy dara yow nga xam waye xam nga ko nak ci ben ben xam waaw muy ben ban may mara yi ngay inviter di dox ci sen kaw bëgg te man ni man daru mo ci la dekk Serigne Zubeyru moy sama bay moy ci dikk and ak Abdullah Wade ni lu leer Serigne Zubeyru rek mom xamna mom daaw jëfëndiko daare la koy taxal yeen ya jëf bakki Serigne Touba yeen ya jëfëndiko da ñom instant ñi ci bataay bu metti parce que ñom ñaar ku nekk ñi ngi naan sa morom amna lo jëfëndiko parce que sa waaji duma ne lu ko neex lay wax mais lol lay def dal tunkara tamit waye ngoy la nax mandi wul mais nañu leral tamit buñu mandé ñu wax ñu avancer quoi ñun sol nañ ci ñaan yi dé yow bu ngeen defal yow bu ngeen defal yow bu ngeen defal yow ala ci bi def lay dox lay dox mako ala ci bi def waaw mom motax lélé ñu ko la motax say do wax ci tap yi quoi say lolou lako laaj do tax do wax ci tap yi ñëmo ci jël ci engagement ban engagement non dama di lu rek engagement yi ci wara jël moy li ngay di tégal jàng Serigne Touba taxaw nga jék jék diko tégal nit ku baax taxaw nga tégal nit ku yor xam xam nga tégal mais qu'est-ce qu'il y a té li wuyé ba légui nungu wo wax ci gurdji a tunkara qu'est-ce qu'il y a est-ce que ding ci wax wala do ci wax wala wax non amul lu ci wax yow lay wax yow bi nga xamné yaay tok ci plateau bi ci sax man na so togué tay man na do tok asu walé motax nga wax mais non non attends man du ko huma deug mom bu bind dama né yow tunkara yow lay wax man Serigne Samba ki kenn jeune ma wax tunkara man ñu gurdji ñu wuyé da Romo Marti di yeey bi di jali dig mo taxaju da nga wara taxawal ray mu def ah na ray bi taxaw way na ray bi taxaw nak taxaw ray bi ñu dem li deug gi li nga xamne mo ngi wara wax wax ko rek señ bi may ban wax man ken mu wa dugal wax man dama dama di intellectual xam ko may taxaw so waxe dugg da ngay bañ ko la duggal non duggal sa xamuti manam damay bañ ragal du wedde ar sa bopal ah mo ngeen Moustapha Mbacké yow mi ya xamuti fo ragal du wedde ar sa bop la si si ni mo amna solo ragal du wedde si si fo wara jëm man say mënu ma tégal dara tay lu leer la lay wax wa kon jéxalal bon ya jall ah jall sa bu won ñibi de image bi dag kon bu lay deug kon gën mënu ko deug ngay na waxal kay se ñu jéxal la la mu ñu fi tok ba ëlëk mo comme ñu jéxal lay jéxal li mu bëgg wax lepp ay mu lay déggulé ngay na la ma ngi lay déggulé lan nga bëgg wax ñu jéxal mu jéx dama taxawal ben mouvement waaw bu lool waxon nga ko fi wa damay déglu may deug la ci man motax ma koy wa sama gaay gis ngeen échange du entre Tunkara ak Kuntu Kanzen échange bi dal comme d'habitude niñ ko bëggé ci Sénégal sa kanam légui bañ bi neexna di len ñew pour benen episode mais amna tamit lu xamne leer luñ ko tap yi on nañ ko ko mel leer lu ko leer sama gars yi comme d'habitude aimer partager commenter mais la semaine prochaine